jërë ngeen jëf internetu Buzz SN TV ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi daleen ak jàmm si seen actu du jour ñu door tey seen actu du jour ak sinapeur bii di Niakhar Lo nekk ku ñu ràññee lool fii nii ci Sénégal daanaka nag mën nañ wax sax moom mi di Niakhar Lo ci sinap bi muy def si lañu ko xamee fii nii ci Sénégal moom mi nekk di Niakhar Lo daanaka dafa dëkk ci def naka sudul noonu moom mi nekk di Niakhar Lo ginnaaw bi nga xamee ne nag tooxi duna rek lay def dafa nekkoon ci benn restaurant daanaka bi mu lekkee foofee ba pare serveur bi nekk benn mag boo xamante ne ñi mag na ko mën na nekk sax baayam moom mi nag di Niakhar Lo daal di koy sinap daanaka nag wax yu ñaaw yu mu doon wax ci vidéo boobee bi mu koy sinap di xam ne ni nag paa bi dafa perte li nga xamante ne ñi moo di viewam dafa perte maanaam dundam maanaam bu perte toon dundam instant bi lii du ko fekk fii nii ci ay restaurant muy tebbi ay bagage wala di liggéey ci ay restaurant mu nekk nag ay kàddu yu ñaaw ba sénégalais yu bëri di ñaawlu kàddu yooyee nga xamante ne nii kii di Niakhar Lo yëkkati na ko ndax moom mi sax sénégalais yi dem nañ bay wax sax moom mi di Niakhar Lo def tuuxi duna si la dëkk ndax nag moom mi di Niakhar Lo fii la fi génnoon daal di sinap boppam di sinap li nga xamante ne nii moo di awra mu nekkoon loo xamante ne nii nag ñu bëri ñu ngi ko doon ñaawlu ba tax na sax sénégalais yi di wax ni moom mi di Niakhar Lo ci loolu la ñu ko xamee ba tax sax ku ci mel ni kii di Adamo nekk fële ca Europe ñu koy wax Adamo Boss de Negri génn na di xas kii di Niakhar Lo di xam le ni sax moom mi di Niakhar Lo baadoola la dundul ci xaalis wala judduwul ci xaalis moo tax nag ku judduwul ci xaalis baadoola rek ngay mën a doon moo tax mu yëkkati kàddu yooyee waaye nag bu juddu woon ci xaalis moom mi di Niakhar Lo du wax loolee te moom mi sax Adamo ma ngay dem bay xam le ni sax moom mi di Niakhar Lo xaalis bi nga xamante ne ni moom lay am si ñàkku nit ñi lay dund ndax nag kii di Wally Ballago Seck mi nga xamee ne nag moom lay àndal Wally Ballago Seck bu amee benn contrat dañuy wax Niakhar Lo nañu ko daggal billet mu nekk loo xamee ni nag metti na lool ñi nga xamante ne nii mooy sénégalais yi ginnaaw bi nga xamee ni nag def na vidéo boobee moom mi di Niakhar Lo bu ñu jugee ci Niakhar Lo jël kii di Nabou Dash coowal Nabou Dash ginnaaw bi nga xamee ni sax moom mi di Nabou Dash jëndoon na fi def benn vidéo di xas ki nga xamante ne nii moo di ex jëkkëram di Ndiaw Fall nag ni ki tey daal di nañu koy invité suñu naataango yële di Seneweb foofee ci seen plateau moom mi nag di Ndiaw Fall bi ñu ko laajee ci mbirum Nabou Dash ndax Nabou Dash ni mu lay xasee si biir réseaux sociaux yi méttiwu la moom mi nag di Ndiaw Fall nanguwul wax ci loolee bi ñu ko laajee leen rek la wax ci Nabou Dash te lu rafet la mi nga xam ne ni sax Nabou Dash rakkam la te nit ku baax la moom mi di Ndiaw Fall loolu la yëkkati ci kii di Nabou Dash ba tax na sax journaliste bi dem na ba di ko wax moom mi di Nabou Dash ma ngay xas sa jabar bi nga xamee ni nag moom nga nekkal jamono si moom mi nag di Ndiaw Fall ma ngay wax ni sax Nabou Dash loolu moom la concerné waaye en tout cas man li may wax si Nabou Dash mooy ku baax la sama rakk la loolu rek la na ko wax si Nabou Dash bay wax ni sax jabaram bi nga xamee ni nag moom la nekkal jamono si moom mi di Ndiaw Fall ma ngay wax ni jabar ju baax a baax la am moom mi di Ndiaw Fall mu nekk loo xamee ni nag xam naa kii di Nabou Dash bu ko déggee dina rus bu baax a baax ndax moom mi nag di Nabou Dash dem nañ sax bay wax ni moom mi est-ce que amul dépression ndax nag li muy def jamono ji yéeme na trop ba yaay sax mi ngi koy wax Nabou Dash bàyyil li ngay def ba Nabou Dash sax di ko wax naan man yaay mënuma bàyyi li may def ndax nag li ñu ma def dafa ma metti trop ndax nag moom mi di Nabou Dash mu mel ni sax dañ ko pikiir daal di ko yóbbu hôpital ndax nag daal di sàcc xaalisam moom mi di Nabou Dash bay wax ni sax dañu ko watt te yëgu ko loolu nag nekk lu ko metti trop moom mi di Nabou Dash moo tax nag mu ne day venger wu wax si Wally Ballago Seck ak Viviane Chidid seen tournée bi ñu waroon a amal foofee ca États-Unis ginnaaw bi nga xamee ni nag def nañ demande de visa ñoom ñi nag dañoo rejeter seen demande de visa ba ñuy wax ni sax promoteur bi di Guin Thieuss moom moo waral li ni mel niki noonee sax moom mi di Guin Thieuss waa Feeling Dakar daal di nañu koy woo moom mi di Guin Thieuss sax ma ngay xam ne ni moom yëgul tinul te loolee sax moom mi di Guin Thieuss fekk ko foofee ca États-Unis mi ngi woon foofee ca Angleterre ci li nga xamee ni nag moom la ñu koy jiñ naan trafic de visa moom mi sax di Guin Thieuss ma ngay xam le ni moom mi ngi doon liggéey ci affaire visa yooyee waaye nag bi yëgul tinul mu nekk loo xamee ni nag mu mel ni ne nag moom mi di Guin Thieuss loolu metti na ko trop ci li nga xamante ni moom la ñu koy jiñ waaye nag kii di Ndiaga Euro nekk foofee ca staffu Wally Ballago Seck daal dinay wax mbirum visa bi kon bu fekkee dañu ko bloqué ci côté Viviane Chidid
inédit lay doon waaye nag du ci côté Wally Balago Seck ak kii nii nga xamee ni nag tamit moo di Sidi Diop moom mi ba ñu rejeté demande de visa am tamit dafa tuur ay rongoñam mu mel ni ne nag metti na ko trop mu nekk mbir moo xamee ni nag nekk na lu doy waar bu ñu jugee ci Wally Balago Seck ak kii di Viviane Chidid daal di jël kii di Jeeba nag ginnaaw bi nga xamee ni jënd na fi ab son tuddee ko la mu saf moom mi nag di Jeeba activiste bii nii di Abdou Karim Gueye daal dina koy porter plainte ndax lu dul nee na paroles yi nga xamee ni moom la Jeeba doon jënne ci chanson boobee dafa nekk ay paroles yoo xamante ne ni paroles yu doy waar la paroles yoo xamante ne ni day yàq jeunesse bi ba tax sax moom mi ma ngay wax ni sax clip bi sax dafa pornographique ndax nag boo leen xoolee clip bi am na benn jigéen bu tëdd ci kaw benn waay nekk benn waay jooju sax nekkuñu xam lool fii nii ci Sénégal muy Doudou fait des vidéos loolu nag nee na ay kii pornographique la moo tax nag mu nekk lu ko metti trop moom mi di Abdou Karim Gueye ba mu ne sax moom mi di Abdou Karim Gueye dina porter plainte kii di Jeeba ndax nag ñëkkoon na ko avertir defoon benn vidéo ñu wax ko ni na retirer vidéo boobee ci chaîne YouTube am bu dul loolu dinañ ko porter plainte waaye moom mi nag di Jeeba mujju ko dindi jamono ji nag porter nañu ko plainte waaye nag moom mi di Abdou Karim Gueye nee na ma ngay xaar lan la justice di def ci li nga xamee ni nag moom la Jeeba daal di def waaye moom mi sax di Abdou Karim Gueye ma ngay dem bay wax ni sax am na benn waayam bu ko wax ni doomam da ko laaj yaay jàmbal ma mu nekk loo xamee ni nag doy na waar trop mu ne sax xamul sax la ko waajur ji di tontu mu nekk loo xamee ni nag doy na waar trop moo tax nag kii nii di Abdou Karim Gueye nee na dina porter plainte kii nii di Jeeba waaye nag ginnaaw bi nga xamee ne nag moom mi di Abdou Karim Gueye daal di nay xamle loolu kii nag di Jeeba jënd na daal di def benn vidéo di assumer ni parole yi mu wax dara nekku si di tekki firi benn par benn ci li nga xamee ni nag moom la wax ci way boobee mu mel ni ne nag day défendre boppam ndax nag nekk na loo xamee ni nag metti na ko trop ba ma ngay firi daal jamono ji parole yi nga xamante ne ni moom la wax ci vidéo boobee ma ngay assumer parole yi nga xamee ni nag moom la wax di ko firi benn par benn di xam ne ni sax parole yooyee mënul yàq li nga xamante ne ni moo di jeunesse bi. leen la ñuy wax Pape Cheikh Diallo nekk benn animateur bu mag fële ca Télé Futurs Médias moom mi nag di Pape Cheikh Diallo gis nañu ko ci ab benn vidéo mu ànd ak benn ndaw bu tudd Marina moom mi nag di Pape Cheikh Diallo mu mel ni ne nag am na complicité ak ndaw soosé di wuyoo si turu Marina ndax nag gis nañu ko ci vidéo boobee ma ngay wax ni sax kii ni sama femme la sama amour la dama ko bëgg mu mel ni ne nag ñu bëri ñu ngi si ñaaw njort di commentaire ci vidéo boobee di xaar ndax nag kii nii di Pape Cheikh Diallo day takk ndaw soosé nga xamante ne nii moo di Marina mi nga xamante ne nii moom la àndaloon ci vidéo boobe mu mel ni ne nag jaaxal na sénégalais yi trop loolu noonu nga xamante ne nii Pape Cheikh Diallo daal dina koy def ci leneen la ñuy wax Guy Marius Sagna ak kii di Barthélémy Diaz ginnaaw bi nga xamante ne nii amoon nañ contrat foofee ci mairie bu Ndakaaru ginnaaw loole nag ñoom amuñu woon seen payoor boobee ba léegi waaye nag ginnaaw bi nga xamante ne nii suñu naataango yële duggaat lañ ci xibaar boobe ñoom nag ña ngay xamle ni ñoom nouvelle bu baax mi ngi commencé ñëw maanaam bonne nouvelle ndax nag seenu payoor ñu ngi koy waaj a jot ginnaaw bi nga xamante ne ni dañu ko bloqué woon même benn employé boo xamante ne ni ma nga doon liggéeyee foofee ci mairie bu Ndakaaru moom tamit daal dinay confirmer ni seenu payoor léegi ñu jot ko foofee ca mairie bu Ndakaaru mu nekk nag bonne nouvelle boo xamante ne ni kii di Guy Marius Sagna ak capitaine Touré dina leen neex trop ndax nag kii di capitaine Touré dañu ko dàqoon foofee ca gendarmerie bu nekkoon ak ginnaaw bi nga xamante ne ni benn école jëloon na ko ginnaaw loolee nag ñu daal di koy jëlee ci école boobee mu nekkoon nag lu metti trop ci kii di capitaine Touré donc nag lii bu amee dina nekk lu koy arrangé dina nekk bonne nouvelle boo xamante ne ni dina neex trop ci moom mi di capitaine Oumar Touré ak kii di Guy Marius Sagna nekk toujours ci li nga xamante ne ni moom le peuple sénégalais bëgg bu ñu jugee ci Guy Marius Sagna ak capitaine Oumar Touré daal di addu ci mbirum màggal gi ginnaaw bi nga xamante ne ni màggal gi nag yàggatul dara le 15 bi ñuy dëgmal moom la màggal kii nag di xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké ñu koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér moom mi nag di Serigne Mountakha Mbacké àdduna ci màggal gi ni di ñëw ma ngay xam ne ni sax màggal gi ku mën na wàcce kaamin ci bis bi daal di wormal bis bi waaye nag ku fay ñëw na nga
def loo xamante ne ni lu yiw lay nekk waaye nag ku fa ñëw defoo lu yiw loo ci góobe rek na nga xam ni yaa ko teg sa bopp. moom mi nag di Serigne Mountakha Mbacké jamono ji ñi ngay waajal màggal gi bu baax a baax ma ngay wax ni sax nañu ko wormaal bu baax a baax ndax Serigne Touba rek moo ñu tax a jóg te lu baax tamit moo ñu tax a jóg kon nag nañu wormaal li nga xamante ne ni moo di bés bi. ñu jeexalee ko ak kii di Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ne ni nag nee nañ dañu koy arrêté moom mi nag di Ousmane Sonko mu mel ni ne état bi ñu ngi koy waajal pour daal di koy tëj ndax nag moom mi di Ousmane Sonko élection yi di war a ñëw élection présidentielle yi di 2024 bëgguñ moom mi di Ousmane Sonko daal di bokk ci élection yi moo tax nag état bi bëgg na arrêté kii nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko ngir du bokk ci élection yooye ci 2024. loolu nag kii di Babacar Touré moo daal di ko xamle ak kii di Pape Alé Niang tamit waxoon na ko ni Ousmane Sonko ñu ngi koy waajal daal di koy arrêté la loolu nag état bi rek moo koy waajal.